état moom wàllu wutum xëy état na bàyyi di ci wax mënu ko du rôlam dóoralam amul benn ci adduna bi laa wax adduna bi rek état mën naa fexe ba ki amum xëy ay condition baax mais nag état bi avant ñu doon ñëw loolu lañ doon wax ci xelu nit ñi bu ngeen dikkee ñëpp dinañ liggéey réew mi dina waaw loolu moom xam nga loolu buñ waxee buñ ñëw ñëpp boo dikkee nanguwoo cee wax rek gars yi noonu loolu du jëmmi état bi ci boppam moom moo war taxawal loolu mais tey jii pôle yi ñu doon wax ci région yi ak taxawaay yi ñu war a def ci wàllu industrie ak ni ñu war a doolee secteur privé bi foofu la mooy xëy bi mën a génnee maanaam ak formation yi ñu def te ji formation ONFP wala 3FPT FONSIP ak DER mën a gunge ki nga xam ne ni moom la ñu formé ba noppi pour mu mën a def dara politique boobu ba léegi dafa normal pourtant lancé nañ 8 pôles yoo xamante ne war nañu koo def ci Sénégal boo communiqué lu ma sax à travers le médecin Ndiaye am na ci benn pôle boo xam ne foofu lañ ko war a def loolu moom buñ ci yeggee ak jàmm moom dana bokk ci li mën a andim xëy ndax loolu moom dafay dimbali nit ñi maanaam région bu nekk boobaa sax Dakar ni muy si chargé nii ñëpp da wut si Dakar tey ji région de Diourbel wala Louga seen pôle day doon ba foo xam ne nii dina polariser zone boobu yëpp dana leen kii ba duñ soxla ñuy génn wala di wuti yenn kii léegi daal entreprise privée yi ni la état di dimbali beneen ba it financement yi nga xam ne nii këru nguur gi da koy def muy FONSIP muy DER muy BNDE am na beneen yaakaar naa mais financement yooyu damaa seetlu ne maanaam kuy jàng liggéey lañ koy jox maanaam nit koo xam ne nii xamagul dara ñëw ne dama bëgg ko ma financé am yi lijjanti fexe bañ financé ko mu yor xaalis ba xaalis bu say mais tey ji fekk entrepreneur boo xam ne ni bu dëgër la mi ngi employé ay nit nga xam ne kooku tey jii boo ko financé woon tey lay recruter ñaari nit boole leen ci liggéeyam